ay ca murit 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 ay ca murit. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte dellu siwaat ci jotaayu xasida yi di jotaay bi ñuy baaxoo di ànd ak yéen di ci ànd ak ay jàngkati xasida ñu ñuy yëkkatil xasida waaye ñuy waxtaan ak ñoom itam ci njàngum xasida. tey jii ñuy am mbégte dalal fi kenn ci jàngkati xasida yooyu muy Serigne Mbacke Diouf di jàmbaar lool ci njàng mi yëkkati gi ak gëstu gi. ñuy am mbégte dalal la Serigne Mbacke di la nuyu di la ziyaara ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñuy seetaan. ñu ngi nuyu ku ci ne ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi ak Cheikh Amdi Modou Mène ak mboolem Cheikh Bamba di siyaar sunu buntu ci Serigne Touba muy Cheikh Mouhamadou Ibn Abdoulaye Faye di ko ñaanal mu yàgg fi lool ak mboolem mbokk taalibe yëpp tey sant Serigne Mame Thierno bu baax ci jotaay bii nga xam ni moom lañu woo ngir ñu ni mu ko waxee waxtaanee sëriñ bi waaye waxtaanee sëriñ bi ci xasidaa mi ak lépp loo xam ne aju na ñu ci sant bu baax di sant tam waa télé bi muy Touba USA di ñaan sunu borom yëkkati leen te def ci ubbiku bu màgg barke borom Touba. amiin delloo ko kàddu gi su ko defee mu yëkkatil ñu xasida ñu doog a dugg ci waxtaan wi incha allah bismillah. bismillahi rahmani rahim. ودادي وشكري في اغترابي ومغفلي لمهن قضى للقاج في أرض بهفلي ودادي وشكري في اغترابي ومغفلي لمهن قضى للقاج في أرض بهفلي إله لا بر وبهر ومسرف كذا مارب من لم يوقد يعزلين ذكرت كريما أرتجي أن يجود لي بما فاق سني في مسيري ومنزلي كفاني الأذى فلا ولي قاد منيتين وارجو فلاي بالكتاب المنزل رجوت فراقي سرمدا جملة العدام بتغتيلي عن كل سوء بمعزلين وخاني بالمولى تعالى بإذنه فذرت عبدا بذا توكلين أخاطب ذكرا وشكرا مصبحا وإني لو عبد وخطابك الكليم إلهي بالمعيم أني معيبين وطيب لباسي شرابي ومهكلي لك الشكر يا واب قد سقت للمنعم فببشر الإخوان والأمر طويلين لك الشوق يا قهار نصرا يغود لي ذوي الكفر والإسراك والكلاولين أديت الذي قد كاد يردي حيه فهدو سعيدا بالهدى ذات حولين
فسوقي وإسياني وكبري موتها فجدني بكوني بالراسى تكملين يقيني جميع الدر كون الإله لين فكن لي دواما ولتزدني وكملين يقيني جميع الدر كون الإله لين فكن لي دواما ولتزدني وكملين إليك اشتكائي أنت ربي وقائدي فسق للمنى وانصر جنابي وفضلين يقول جنابي مع لساني لذكركم دواما بمدح المصطفى ذي تفضلين يد جاءني منكم فصلي وسلما عليه مع الأسراف والنصر عجلين إلهي بجاه المصطفى وبآله وذابي سول المنافي تعجلين إلهي بجاه المصطفى وبآله وأصحابي سغل المنافي تعجلين مرادي لا يخفى عليك فجن به بلا كلفة مني وبالتف وفصلي yoon bi tegu na ci yoon te itam neex na ci dégg-dégg daaj bi nga doon jàng kan moo ko jàng daaj bi ñu doon jàng ku ñu wax sëñ Abdou Khadir Sey moo ko jàng sëñ Abdou Khadir Sey nag di jarbaat ci sëñ Ibra Buuba Faal jàng bu mag jàngkatu sëñ Tuubaa bu mag moo jàng daaj bi royee ko ci sëñ Mayib Gueye daanaka tax moo tax soo déggee njàngin bi mel ni day am geneen xeet gu ciy ñëw jàngi moom it ci dégginam ci ni mu ko déggee ci sëñ Mayib ak kër waa ko sëñ Massamba ni nga ko daa jàngee kon loolu mooy cosaan daaj bi sëñ Abdou Khadir Sey jàngkat bu mag moo ko jàng tey xam naa dañu gën a waxtaan nag ci xëy na njàngum kuréel laaj bi ci topp mooy tey bu fekkoon ni da nga maanaam kan maanaam yan jumtukaay la nit ki war a am ngir nga xam ne bu dajalee jumtukaay yooyu dañ naan war naa mën a jàng nag kuréel war naa mën a yëkkati ndaxte dafay dellu ba tey rek ci sëriñ bi ak lu mu indil ak lu mu bëgg si ñun defe naa jàngu kuréel moom dafa doon ci yenn tawfeex yi nga xam ne Sëñ Tuubaa da koy defal ab murit waaye nag du yamukaay yéeguwaay la woo xam ni ku nekk mën nga cee jaar ba li nga bëgg ci sëriñ bi nga am ko lépp solo ci li nga xam ni mënta ñàkk ci jàngkatu xasida nga làmboo ko wala mu nekk ci yow laata nga ciy sóobu mooy li sëriñ bi bëgg ci ab murit rek ndax jàngkatu xasida kenn mënu koo génne ci taalibi Sëñ Tuubaa yi ñoom nag ni ko Sëñ Muntaxa waxee am nañ ci xaas goo xam ni sëriñ bi karaama yi nga xam dina koy wax ak matuxu yi nga xam dina ko wax ak tagg yi muy tagg yonent bi ak julli gi muy julli ci moom ak kéemaan yi nga xam dina ko wax suñu borom defal ko ak li ci aju yëpp ak jihaad ga ma daa jihaadante gi yéeféer yi te suñu borom defal ko ci loo xam ni lu kawe la loo xam ni kenn mësul gis bind bu amee cër fa suñu borom noonu ku suñu borom def nga di ko yëkkati dafa mel ni yow ab mursal nga rek ndax sëriñ bi dafa jël ay mbóotam def ko ci xasida yi yow na nga xëy yëkkati ñëpp di ko dégg kon lu jiir ci yow mooy defaru gi sëriñ bi bëgg murit defaru ko mooy lépp loo xam ni doon na warteef sa diggante ak sa boroom loo xam ni da nga ko war a xam wala da nga ko war a jëf
nga doon ci jàmbaar mu doon jaamu yàlla wala lu ñu war a xam nga góorgóorlu ci ba xam ko waaye li ci ëpp solo nag mooy làmboo ay teggin na xasida moom sëriñ bi fi mu jóge la ndax li mu wax ni kitaabati maanaam mu wax ni mi ngi ko toxalee ci lawhul mahfuz laa yamtari fiha nabilun yaqilu kitaabati min lawhi rabbi tunxilu laa yamtari fiha nabilun yaqilu kon loolu fa mu jógee sori na te fu mu jógee màgg na kon ku suñu borom def nga di ko jàng li ci ëpp solo mooy teggin nag moo lay mën a may teewlu nag moo lay mën a may nga yëg tawfiixu xasida yi ba mu mën laa delloo fa nga xam ne foofu noonu la jóge ci wàllu tey ci wàllu xëy na baat ak ci wàllu far ij maanaam mën a liir bu leer kon ni mu ko waxee rek foofu laa doon jëm sax ndax dafa am ndax xasida ay baat la xasida nag mooy jublu nit ki li may wax lu mu jublu léegi yokk lu mu jublu nag la ci biir xama ko waaye baat yi soo xëy wax war naa leer loolu nag danu noonu loo xam da ngay xëy rek jublu ci waaye da nga koy jàng war ngaa fexe balaa nga ciy dugg nga mën a jàng ijji kon ni ñu koy defee ci daara yëpp ku ñëw bëgg cee dugg ñu boole laa koo xam dina ko jàng waaye maxaarijul xuróofi nag mën a leer ba ku ko dégg mën a xam ni sëriñ bi lii la ci jublu te loolu tam suñu mag bi taamu woon na ko lool nga xam ni loolu doon kon ni nga ko waxee du doon lu mën a ñàkk nga xam ni mën a settantal araf bu nekk xam nu nu koy waxee prononciation bi ni ñu koy waxee ba maxaarijul xuróof bi waxin bi leer donte nun ay ajam lañ waaye loolu nag xam-xam la boo xam ni ku ci góorgóorlu rek di nga ci gis tawfeex ba di ko jéem a waxee ni ko sëriñ bi waxee kon loolu xanaa loolu moo ci jiitu fexe ba mën ko wax waxin mu leer waxin mu jub waaw waxin woo xam ni ku ko dégg rek xam ni noonee rek la war a demee waxin woo xam ni ku ko dégg dina xam noonu la war a demee te loolu li la koy may mooy nga góorgóorlu bu baax ba fexe ba mën a li ma naan bul mën a liir xasida yi ci maanaam latin maanaam mën ko liir ci tubaab wala yooyu waaye da ngay mën a liir xaside yi ci ni ñu ko bindee ci xarab nga mën ko liiree noonu tàggat sa baat ba nga xam ne wóor na la mën ngaa yëkkati waaw mbir mu nekk boo ko bëggee nit dañ ciy tàggatu bu baax a baax tey jii soo jàkkaarloo woon ak tout tànk bi nga xam ni dafa bëgg xaside yi bëgg nekk jànkatu xasida ban bataaxal nga koy jëbal bataaxal daanaka mu koy jégal moom mooy tënkub lañ fi wax rek waaw mooy fexe góorgóorlu rek ba li jiitu defar sa jëmm soo defaree sa jëmm nag jublu nag sàkku ngërëmal sa Sëriñ Tuubaa ci xasida yi su fekkee sàkku nga ci ngërëmam nag lépp loo xam ni maanaam bokk ci rek daanaka yow doo ko gis doo ko xool jëmmam rek ngay gis ndax cofeel ci xam la nekk waaw cofeel balaa moo wér sëñ Mourou Abdoulaye dafa wax ni cofeel gu wér mi ngi ci xam kon ba laata cofeel gi nga xam ne ñu bari cofeel moo leen ci dugal mbir loo ko gën a xam dafa gën a waaw moom noonu sax laa waxee dafa ne cofeel gu wér mi ngi ci xam loo gën a xam nga gën a gëm loo gën a gëm nga gën a am cofeel ak ngëm ak ni yéeti kon noone tolluwaay woowu rek lay am maanaam cofeel gi moom moo ciy dugal waaye nag fexe xam gi da ciy topp fexe xam gi su ñëwee itam fexe jëfee gi am solo fexe jëfee gi itam su ñëwee moom rek du doy waaye sellal gi dafay am solo sellal gi nag su ñëwee da nga koy laytaaye ay teggin ndax fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ilal aza wa tahari doo bëri xam-xam yëpp la nag mën a jàng lool baat bu neex lool te maanaam soo jëfee ñu xebat ko rek xamal ni ba tey rek coono rek la lay jural te loolu daanaka bokk na ci loo xam ni day yéexal ab dox kon nag noonu rek ñu ko waxee noonu rek da soo amee cofeel ci xasida yi fexe la xam lépp bépp xeetu xam-xam boo xam ne jëm na ci tàggat sa baat comme ni nga ko waxee ci maanaam fexe mën a jàng alphabétisation arabe mën a lire maanaam su loolu jeexee nga fexe gëstu daaju mag ñi fexe koo xam fexe am tam koo xam ne da nga ko ciy roy waaw ndax jël kenn di ko roy am na solo ndax sëñ Bay Ñang mosoon nañ dem si moom boobu ma ngay dund mu fekk ko sëñ Saaliw doon ko laaj jànkatu xasida maanaam yan jikko comme lu mel nii nan ñun kon ay ndaw lañ jublu si yan taxawaay lañ ci war a am mu ne ñett yi daa mënta ñàkk mooy di roy di mokkal te jàng ca kaw loolu daal sëñ Bay Ñang moo ñu ko waxoon jànkatu Sëñ Abdu Laat xam ni moom moo nu joxoon bataaxal boobu loolu nag doon yóbbal boo xam ni moom dañ koy joxaat suñu mbokk taalibe yi rek am na solo yaakaar naa ni yegg si nañu sax fi ñu war a yëkkatee jotaay bi
muy lu am solo mooy nit ki su fekkee da nga bëgg mbir bëgg caa soobu da ngay fexe ba lépp lu ci aju rek bépp xam-xam bu ci aju rek nga nekk di ko gëstu waaye ni mu ko waxee itam jàngkat yi ginnaaw dañoo bari faaw nga tànn kenn di ko roy loolu dina la gën a dimbali ndax boo peegee kenn ci jàngkat yi mën na laa dimbali ci des ñu bari bari mën na laa dimbali ci yeneen xeetu daaj yi mën na laa dimbali ci jàngkat yi ci des kon duñ ci gën a góorgóorlu rek ci farlu ci ak sellal ko muy gën a am solo sëñ Mbacke ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ñu jox la nga wax kàddu yi ngay tàggatoo. kàddu yi ñuy tàggatoo mooy santaat Sëñ Tuubaa rek te ñaan mu saxal ñu ci liggéeyam bi muy liggéey xasida yi di siyaar waa daara ji ma jóge muy daara Xuyóorul Muharram di jiital ci jëwriñ bi jëwriñ Maxtaar Ñaŋ ak sëñ Mayib muy jiite kuréel gi ak sëñ Jóob mu jiite conservatoire bokk taalibe yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm te ñaan suñu borom def ñu ay dëgg nitu Sëñ Tuubaa ay nitu xasida yoo xam ne dañ ci nekk rek te bokk ci jànkatu Sëñ Tuubaa te yàlla yaatal liggéeyu télé bi bu baax a baax ci barke borom Tuubaa te yow suñu borom yàggal la fi ndax xame gi yàgg na waaye boobu ba tey tawfeex rek la nekk si ñun. jërëjëf sëñ Mbacke ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ni nga ko waxee di nuyu ak ziyaara daara Xuyóorul Muharram gi nga xam ne fa nga bokk ñuy bokk taalibe yu am pësteef ñu bëgg xasida yi lool te jàmbaare ci loolu itam ñu ñaan yàlla mu may leen gudd fan may leen wér ba yéen yi nga xam ne am ngeen ko ci liggéeyal sëriñ bi rawat na ci xasida yi yàlla defal leen ci lu kawe seen jort ñi ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ni saa su ne ñi ngi bàyyi xel jotaayu xasida yi di gërëm sëriñ Moussa Gueye mi nga xam ni moo nekk ci caméra bi di gërëm sëriñ Moustapha Gueye ci technique bi sëriñ Abibou Diop di gërëm képp koo xam ne daal yaa ngi ñuy bàyyi xel ak foo mën a nekk di leen jox dig daje ci beneen jotaayu xasida wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ay ca murit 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 ay ca murit